hamdi wa shukri liman. dal leen ak jàmm ci seen chaîne télévisée MKTV di mbaarum xasida yi TV chaîne bi liggéeyal sëñ Touba ci xasida yi topp leen nu gaaw ci Facebook ak YouTube abonné leen te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ni dugal saa su ne. waaw kii mooy soxna Ndeye Diène bu Serigne Bara Diène di rakku Serigne Naar Diène dëkk fii si Njenne di soxna sëñ Sidi Diène xay mbayaar. waaw ñu bëggoon na laaj nag mu wax ay témoignages su rafet ci kër gi ñu ngi nii. waaw salaamaaleykum sëñ bi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ndax soxna mi loolu ci wax rek suñu bopp loon ko waxal waaye taxawaay bu bàyyam taxawan ci kër gi soxna taxaw na taxawaay bu ko raw soxna dina màggal gu jub see mooy indi lépp njar mi du manqué laax bi du manqué ceebu jën yi ceebu yàpp yi noonu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla fanam wi gudd aji gi mu aji ba ñëw dañ ko ñaanal ci kartonu yàlla yonentu bi Serigne Touba mu demoon ak jàmm ñëw ak jàmm di ko saaborom defee tam noo ngi ñaan mu dem umra noo ngi ñaan mu dem umra ndax jëfam may na ko ak baaxam may na ko seereel nañ ko nag noonu boo dem ko sant Diène ak baaxam ci kër gi yal na ko yàlla ak Cheikh Issa Diène dafay ak Cheikh Bassirou Diène yal na ko taxaw ak njabootam taxaw bépp jullit na. sant na koy gërëm. jërëjëf seede bi mu seede rafet na seede na si bàjjen soxna Diène lu rafet loo xamante ni loolu moo am te loolu bu ñu teew bu Cheikh Issa Diène yeewu woon tey loolu lay seede kon jërëjëf bàjjen soxna Diène jërëjëf it yow it bàjjen yal na la yàlla buddal saw fan si barkeb Cheikh Issa Diène jërëjëf. lu mu am rek moo ko may boppam. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ni seetaan ci biir réew mi bitim réew ñoo ngi nii ci màggalu Serigne Touba gi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi nga xam ne Serigne Touba ci la waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la su del seetee nag ma ci sant la yàlla sant yàlla gi nag Serigne Touba moom moo ko waxal boppam li mu bëggee ñu sante ko ni moo ne li dalee ci ginaar ba giléem lu waay am nag moo ko ci defal moo waral ñu ñëw ci waañu kër Serigne Sidi xay ànd ak suñu bàjjen bii nga xam ni muy suñu bàjjen soxna Diène Diop di Adja bàjjen soxna Diène Diop di ko ñaanal bu baax suñu borom kaala gi mu ràpp ak jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi ñu ñëw ci waañam wi nga xam ni moom moo ko tax di sonn lépp lu muy yëngu ngir waajal bisub Sëriñ Tuubaa bi ci waañ wi moo ko tax di ko yëngu bis bu ñëwee dootul am jàmm fu ne lay dem lu ne lay lijjanti ngir bëgg rek maanaam bernde gan yi taxaw leen ci kër sëriñam bii waaye nag jëriñu waañ wi nekk nii taxaw di ay jàmbaar gis nga leen ñoom ñi ñëpp nga gis leen ni ndeysaan ak seen blouse yi 18 safar muy mandarga maanaam taxawaay bu ñu taxaw ci waañ wi ngir bernde yi dañoo bëgg a jox jëriñ ji kàddu gi mu sant sëñ Sidi ñu doog a dugg nag ci waxtaan wi laaj wi incha allah rabi kon jëriñ bisimilah. Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi amul morom lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi wax leen jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi amul morom lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi enti leen ko jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi lu nu musatal nun yaa nu ko defal jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi nu waaji jërëjëf Cheikh Sidi amul morom lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi senti leen ko bu fekk waayam jenn yi gëni baayam Wallaay. gëni ndi jaayam cey waayi Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi jërëjëf Cheikh Sidi amul lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi borom jenne lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi borom xëy yaa baax lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi lii nu am yaa nu ko may nun jërëjëf Cheikh Sidi sagal nga noo lii nu
am yaanu ko may nun jërëjëf Seex Siide lii nu am yaanu ko may ñun jërëjëf Seex Siide gis nga noo lii nu am yaanu ko may nun jërëjëf Seex Siide lii nu am yaanu ko may ñun jërëjëf Seex jenn sigil nga noo lii nu am yaanu ko may nun jërëjëf Seex Siide lii nu am yaanu ko may ñun jërëjëf Seex Siide jenn yaañu lii nu am yaanu ko may nun jërëjëf Seex Siide lii nu am yaanu ko may ñun jërëjëf Seex Siide jenn sagal nga noo lii nu tal nun yaanu ko defal jërëjëf Seex Siide lii nu am yaanu ko may ñun jërëjëf Seex Siide jërëjëf Serigne Sidi Ndiaye jëwriñ mu mel ni lii bi nga ko déggee rek xam ni ñu ngi ci njabootu Serigne Sidi Xay ànd ak suñu bàjjan soxna Jenn Diop ajaratu di ko santaat bu baax di ko gërëm waaye mu mel ni suñu jëwriñ suñu baay Sidi Diop di jëwriñ ëllu xasida bu Kajoor dafa ñëw léegi moom it di jëmm ju baax di jëmm ju tedd bis bii nga xam ni dama ko defal sama waajur ci yowmal ashura bi ca Tiwaawan nii la defee délégation bu rëy ñëwoon ca moo tax bi ma ko séenee rek ma ne ko bàyyi ñëwal nii kon sëñ Sidi dañoo bëgg ginnaaw bi ñu leen jaalee ki nga xam ne dañoo dégg ñi dafa wàcc liggéey sëriñ Biram ñu leen koy jaal di ko masawu di ñaan suñu borom mu yóbbu ci àjjana firdawsi barke màggal sëñ Tuubaa gi ñu bëggoon la laaj bis bi nan ngeen koy waajalee ci mbirum xéwal yi nan ngeen ko waajee. jërëjëf Baye jëwriñ bis bi ni ñu koy waajalee mooy ni ko Serigne Touba santaane rek ca nam ko tàmbalee noonu lañ koy tàmbalee ca la ko jëkkan kenn ki ne xam na ni bi mu koy wax dani bis bi bu del seetee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu ñëwatee loo man defal ma ko ci li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem tàmbale ko tamit ca alquran ja ak xasaayit yi ak kàllaama gu waaye mën a wax mu jëm ci sunu borom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolee tamit mbokki taalibe yi ci la nekk ñun ñi nga gis ñu fekk ci waañ wi bala ñoo yekk dañuy def noonee muy jàng xasida yi moom la ñuy tibbaatee buñ joxee ba nopp buñ raxasee ba nopp loolu la ñuy wax gaa yi nan ndallu ji mooy dañuy jàngat xasida yi kon nag loolu ci la ñu nekk sunu jëwriñ ji nag ñu koy ñaanal di sunu waajur Baye Sidi Diop sunu borom sàmm ko te aar ko te yàggal ko fi lool ci sunu kanam ba naal yi mu naal ci kër sëriñ bi ak li ko wër fépp ci njaboot gi sunu borom dimbali ko ba mu ànd koog ñun taalibe yëpp ñu àggale ko ci barki sëriñ bi waaye nag ñu ngi sant bu baax sunu bàjjan di muy bàjjan soxna Diop Adja soxna Diop di ko ñaanal kaala gi yàlla na ko sunu borom def barke ak su wisaare ko ci njaboot gi yëpp yow it ñu ngi leen di siyaare yéen seen bi nga xamante ni yéen a fii teew ak ci liggéey bu rafet bu am solo bi waaye di sant mbokki taalibe yi bis boobu nag muy bisu màggal gi lu ñu yitteel la ndax sunu sang bu baax bu tedd bii da koo yitteel ba nga xamee mënaguñu dara moom bu musaana jot lépp lu mu am da ko ciy def bu ñu sunu borom dimbalee nag ba lu nu man sunu dërëm bi ak sunu ñaar dërëm yi ak sunu ñett dërëm ñu koy boole ba ni ko nag jenn ñun de ñu ngi nii lépp lu nu am li ko tàmbalee ci ñun ba ca waajur yi lépp yow yaa ko moom kon nag jenn ñun la lépp luñ bëgg mooy nga ñaanal ñu sunu waajur yi daal di taxaw nekk ca ñu ànd koog ñoom ñaar def leen nii jaar leen fii aw leen fii bu leen aw fii noonu lañ ko toppee waañ wet mi gis nga ko nii lañ ko jàppoo saa su nekk dañuy togg ba mu doy di ko joxe muy neex lool mbokki taalibe yi xamuñu ku fi bokk ku fi bokkul li nu bëgg mooy ñun sax bala ñoo xiwlu ñëpp ñëw bu desee ñu xiwlu bu desul tamit kasaalika ñu muñ dem seetiwaat leneen noonu la ko mbokki taalibe yi andee waaye ay jàmbaar lañ yoo xam ne nag ñoom ñii ñu àndal liggéey bi ñu ngi leen di sant baax te di ko seedeel mbokki taalibe yëpp xam ne ay jàmbaar lañ ñu ngi jéggulu ci guddal gi waaye daal tarkaal liñ ci bëgg a wax nag yaatu na waaye màggal gee demee noonu. jërëjëf Serigne Sidi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yi di ziare baax Serigne Bada Dieng waaye di ziare baax Serigne Jibi Dieng sama xarit waaye dañoo bëgg a dox kàddu gi sama bàjjan balaa ñoo jox sëñ Sidi Diop mi nga xam ne mooy jëriñ ëllu xasida waaw wax dëgg yàlla maa ngi nuyu jàmbaar yi taxaw yëpp ak soxna yee toog ndax man li ma dal mooy man dama deene man lu nit def ci kër gi rek maa la war a sant war laa gërëm ndax ba nuy gone gu ndaw la nekkoon ci biir waañ wi ma toog ba mu yàgg ma am at moo xam damaa dal kër Mor Guet sëñ Sidi gestu gauche gisuma gestu droite gisuma mu ni sëñ Fallou Dieng soxna Dieng mën a nekk yónneel woolu ma ko ñu yónnee woolu ma ñëw ma yegg si mun ma fonne woon ma ne ko kër Mor Guet mun loo fa doon def ma ne ko dara Dieng mu ne Mor Guet daa sant Dieng
man ko déedéet mun ma danga ma koo jënde man ko yàlla tere jenn mu ma sama wana wii na mujj bisub tey bu ko génnati àndal ak bàcc faal loo wax bàcc wax ko lu bàcc wax nga wax ko ma ànd ak moom fii fukki at ak juróom-ñaar maag bàcc faal ñuy nekk ci ëtt bii ba ni may àndeek mbooloo du fi ñëw bay ber sama waañ wee ba dugub nëgëni bu ma leen gisee lu ngeen yëkkati damay jàpp ni man ngeen ko yëkkatil tey tawit nag ma di leen sant ci ngëm gi ci njàmbaare gi ci bëgg gi ngeen bëggal sama sang bi ci nee bii cofeel gi ngeen am ci moom ma xam ko déggal gi ngeen ko déggal nangul gi ngeen ko nangul sëriñ Sidi Diène yal na fi yàgg te wér sëriñ Sidi Diène damaa taxaw ca màkk ba càgg ma ne barke sëñ Touba maa sañ a waat ne kuy taxaw ci màkk gépp maa la gënub sëriñ sama xarit bi ma bokkal néeg ni ma lu tax nga wax ko ma ne ko xoolal bis bu ma nee cëpp màkk ba digum na gëni ndax yow xëy noonu te sëñ Sidi woowu ma munu ma déedéet ma ne ko ak di ma topp ak jël la ma war a nganale jiital ko sama kër yuusoo ngi jiital na ko fa juróom-ñetti fan ma soog a ñibbi kon ku am sëriñ bu mel nii da nga koy téye sa fukki loxo ak juróom lii ngeen nekk mooy mbir mi bisu màggal jot nga ñëw rocc ñaar téeméer nuyoo sëb sëriñ defe ne yaa ca ne daal di dem sa yoon dem dal kër Youssou Diène lekk ginaar daw kër kee naan boisson lekk fee ay fruits tàkk nga doo am fii dara doo am fële dara ab sëriñ boo ko amee da ngay toog ci wetam dina ca waañam dina ci këram di ko dundal loolu laa xam man ba tax na yéen ñi bu ma doon yàlla kenn ku nekk ci yéen na dund téeméer at ak juróom-benn fukk bu ma doon yàlla tayit maa ngi ñaan ci barke Kaabatu Rasuul yal na yàlla guddal seen faru wéral seen i cër di wax sëñ Sidi di ko jaale biram ndax ñaar ñu àndoon la duñu déggoo ñoo doon yëkkateendoo ñoo doon tegandoo te lu baax rek lañ doon nas man dama rëy ci gi wet rëyu ma ci sama sëriñ nag waan dama rëy ci gi wet su ma leen ñemewul woon du ma leen wan sax di leen soxna fi dara ndax bu góor kër-këree ba andi junni jigéen ja am yéenem kër-këri ba andi téeméeram kon sëñ Sidi ñu ngi lay gërëm di ñaan yàlla may la xolu muñ di la sant di ñaan biram liggéey bi nuy liggéey tey yàlla na ko fekk barsàq berne yi yàlla na fekk biram barsàq yàlla na ca barsàq di séddale ci barke sëñ Bamba barke Seex Bassirou Diène mu tedd mu màgg mu sell ma jërë ngeen jëf. jërëjëf bàjjan kàddu yi rafet na am na solo yow ñu ngi lay ñaan suñu borom gën la fay yàggal gën laa wéral barke Sëriñ Tuubaa xasida yi kon suñu baay Sidi xam naa ni xat na sax ba li ñuy xaat bari na waaye yow moom bu ñu gisee faaw ñu jox la suñu kàddu nga yëkkati ci ay kàddu ndax kër gi jëruñ nga ci ba pare nag taxawaay bu am solo ci xasida yi jiite mboolem ëllu xasida bu Kajoor man fa laa la xamee ci groupe ba ñu bokk ci nga ma leeralee maanaam ni nga mel ak sama bàjjen bii ak ni nga mel ci kër gii kon nag dañoo bëgg na dégtal la suñu kàddu nga sànni ci ay kàddu itam ñuy soog a dem incha allah ci yeneen waar yi bu soo yàlla. alhamdulilah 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 alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitaabil mustabin maa jamii niami bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu xaq di leen baal tey ñaan suñu borom bool ñu jëggal tey ñaan suñu jotaay yàlla bu mu doon mujj gi suñu mujj gi jotaay yàlla nañ ko dajewaat jotaay yu baree bare te daje cee ngërëmul sëriñ bi ndax moom la ñuy sabablu sunug dund ak sunug dee xañtuwul lu dul ngërëmul sëriñ bi kon yàlla nañ ko sëriñ yàlla nañ dajeeg moom ci jotaay yëpp yàlla bu mu son doon suñu mujj gi jotaay bi ci topp mooy Cheikh Youssou Al Karim dama laa sopp ngir yàlla ak mbokk gi sopp la ngir yàlla ak ngir xasida yi sopp la ngir yàlla ak wormaal gi nga wormaal mbokk yi waaye ba ma xamee ni yaag ku tedd ki yéen a soxna su tedd si yéen a bokk ba léegi saa su ne nuy déggante waaye sama cofeel di gën a yokku saa ñu gisante keroog ba nu gisantee nag mu mel ni li waykat ba naan naasiril xaq bil xaqi leer gu ne mooy gindi moroom ja ci des mooy cantuk Seexul Xadim gi mu nu woo ni kuy sama soppe
bu bis bi ñëwee na nga ñëw sant le ma ci sunu borom ndax sama cantu bopp doyatuñ ci waaye démb dama wax taalibe ni leen ak balaa démb ci audio ci suñu groupe ni leen ñun dey nan ci taxawee ñaari taxawaay benn bi mooy bu njëkk bi nan jiital xidma nan jiital xidma ba noppi docteur tafal ak cant ndax li tax ma wax ko Cheikhul Khadim ba muy dem dani allamani rahmaanu fi safina bi anani xadimu sil madina ana lu waral cant ga liggéey gam doon liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba am ca lam ca am ba noppi ba mu wëlbatikoo nag la cant gi tegu ci kawam kon ñun nanu liggéey Cheikhul Khadim ba wëlbatiku toftal ci ak cant mu wax ni waqdi hawaïja allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu kon xidma ñun mooy suñu nature dellu wax ne tuuba li habdin muridin saarixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati kon xidma mooy suñu nature dellu wax ne inna allazina jaarihoo lil xidma fa lahumoo diyaara wastal janna kon ñun xidma mooy suñu liggéey mooy suñu nature kon nu mën a def nañ jiital xidma doog caa toftal ak cant kon nii moom lay sant man lay santaane saa su nekk yow nag sa sëriñ ak Cheikh Youssouf Al Karim di bàyyi suñu sëriñ di sa turandoo man mii ma tudd si di baara mii di borom jàmm ngërëm saahibul xayri wa rida yàlla da leen a boole ba sasale leen sëñ Sidi mii lu mu jaaxle ci këram gii sëñ Cheikh mii lay woo moo koy lijjanti kon loolu booleeg yàlla yàlla boole nu boole nu sofeel bokk bëgg-bëgg jóg bokk jëm-jëm waaw kon ñoo ngi santaat yàlla santaat mbooloo mi te di leen soññ ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi waaye bu nuy tàmbalee nan fas yéenee xidma saa sunu tàmbalee tee nan fas yéenee xidma ba nekkee ci daara dañ ne bu ngeen lu waay ku buddi ñax ak ñax sax boo ko buddee na nga ko yéene muy liggéeyal Cheikhul Khadim kon loolu la sëñ bi daan wax kon lu waay def daara jëf fóot bale root lépp xidma boo amee boo yaakaar ne am nga dara nag nga wëlbati ko sant yàlla boo yaakaar ne am nga dara noonu rek la kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi gën nañ laa sant gën laa sopp gën a feddali seen cofet yo guddee bi nag xam nga nag yàlla dogal na ñu bokk ahlu xasida Touba Kajoor yàlla dogal it foofaa tam xam nga nam fa demee yàlla dogal na bi nu ziyaare yi sëñ Hamsatu moom Cheikh Souhaïbou moom man la joxañ ni ma kon yoway jëwriñi ahlu xasida Touba Kajoor yàlla dogal sag booba nekk ci nun kon yàlla dogal ñuy dox ba dëkk ahlu xasida Touba Kajoor fi ne fanweeri village ak benn bokk gun nañ ci te ñu ngi dugg si yàlla dogal loolu nu nekk ci seen kanam ñu sante yàlla suñu borom waaye sante ko saahibul xayri wa rida borom jàmm ngërëm borom néeg bii borom néeg bii lépp nu sante ko ndax lu mu def ci nun rek la bu ko deful woon ci nun kon dara duñ topp bu ñu jógee dara duñ topp bu ñu gëstoo du gis kenn kon nag jërë ngeen def nekk leen ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. sëñ Bassirou Diène dañu woon kee ca àll ba bu ñëwee dinañ ko xam ka ca àll ba te bi mu naan ka ca àll ba ma nga naan toog ci baraagam sëñ Bada di dund ñëpp dund mu ni cey ka ca àll ba muy sëñ Sidi mii tay kii nag li nga wax ci xidma dama daaneel ndax moom doomam daa judd mu tudd ko xidmatul xadim ma nga nee ci kër ga. xidmatul xadim lu ko tudde màggal si na ñu toogati soxnaam am doom mu ni moom boolewul màggal geeg dara buub soxna sa ak liir ba def ci oto indi wàcce ko fii ni ko Touba lan lay tudde yow doom ji yow Touba lan lay tudde Touba du ñu yàqal kenn du ñu yàqal dara ci màggalu Touba gi kii moom lii mu def Sidi daa xamul rek waane ñun ñii ñoo bokk baay te sunu baay yi ñoo ne woon fii di doxal waaw. jërëjëf Diène nan ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura te ñaan naa la ñii ñëpp nga fasanteeg moom kóllëre da ngeen fasanteeg moom kóllëre yéen ñëpp ba lu ngeen ne mu xam ko ndax lu ngeen ne bu ko xamee dina ci teew te lu mu ne bu ngeen ko fa fekkee di ngeen ko gën a naw ku wedd laaj kii. jërëjëf bàjjen jërëjëf kon nag mbokk yu jullit mbokk taalibe yi yéen ñi doon seetaan ci biir réew bitim réew lii leen indiloon fii ci waañu Serigne Sidi Xay fii ci Touba Ndiéné pencu Maam Cheikh Issa Diène kon incha allah rabbi xam naa bu ci kanamee bu ko jot ga mayee mën nañu fee dellusiwaat mën a gisante kilifa yi mën leen a dégtal suñu micro ñu mën cee sànni seen i kàddu
kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm asalaamaaleykum. amdi wa sukri liman dal leen ak jàmm ci seen chaîne télévisée MKTV di mbaarum xasida yi TV chaîne bi liggéeyal sëñ Touba ci xasida yi topp leen nu gaaw ci Facebook ak YouTube abonné leen te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ni dugal saa su ne